pak jangan gua kita mesti akal di kali jantik. Gay, ngoko gison do. Wow, ngoko sanjara. Lahi. Alam batu be. Bar. Ah, fi dafa grave. Ah. Ya agana. Ini baja nangi bir ala bela. Lah. Fi musa ndogu nyaa bay won moko gaddo ko jitu andake rakam billah. Wow. Dono dafa for wow. Ah, ngi taw. Bar. Galera. Ei, oi, oi. Bir taw bi lay liggey. Ci bir taw bi. Liggey mi and ak xewal de wat. Yeen bok tres paqueter ñoko gisando ni ni sangara. Deuxième part bi mo nek ni quoi and ak baja xamna ni yene ngi japp ci commentaire ak bi ñu topé di ngeen mëna xamni ci dess yépp ci kanam wa kéro ñëwon nañ ci tel ci ñëwaat pour mu motali bagage yi dessone wa mo leen do samp na fofu ba paré di genn ni wa ñu demanté benen angle ba wa mo ri serpent ngo jitu wa di liggeel rew mek sen toba rek ko ñu wax mu am na ma bëgg rew mi dama bëgg sen toba kenn war ta son da ngay jégé banyak na ngok dem ci benen angle bi mo reen go am na lu muy waxal fofu nak wa lolou nak mbiri day war lu suñu mbir ay mbiram wa yeen ñi ci bëgg xam lu kon da ngeen ko kay laaj
lol ay mbiru bopam la amna lamuy ter non di wax ak mom quoi xama ñew ak sul kam yeb kambu ge kon fofu man na ñu ko gissando door yaala dañ ñi top li ñu seeru ah ñu nga jëm ci kaw nak mo ri servant ah baayor ngeen di seen non tiaa ah wala on di ak ci kaw biro mer bi